alors mi ngi noonu ah c'est l'essentiel des propos Mame Birame li ci des rek mooy fi muy waxee ne ci loolu la nekkoon ah que ni Macky Sall dafa am benn haine jëmale ko ci Casamance yi que ni parfois même am na ñoo xam ne seen sant bu jëmee ci disons le comme ça l'ethnie Joola dafa am noo xam ne noonu la leen Macky Sall ak nguuram di xoole alors propos yi bi ñu ko déggee Mame Birame ni nga ko waxee sànq presse bi am na lu mu ci génne mais li nga xam ne moom lañ ci dégg léegi ci Walfadjri man sama bopp dégg ma woon lépp nii mais en réalité soo dégloo discours ba mu yegg di nga ci am beneen lecture. aywa tout à fait bon man xam nga ci en direct laa ko dégloo nii ak tous les auditeurs. li ma si jotoon na lire ci yenn journaux yi laa ko jëlee. mais tu te rends compte que Moustapha. dëkk bi bëri na ay naafeq quand même. ay lan ay naafeq. ah oui parce que le discours de Ousmane Sonko soo ko déggee mu naan. ñi dëkk Diourbel ñi dëkk fële ñëpp benn lañu. mais quand même loolu nan nga ci mën a génnee un petit passage boo xamante ne nii man je ne sais même pas foo ko jëlee. parce que nekkul ci discours bu ma dégg yëpp. pour dire que ne kii nii il est dans le dans l'ethnicisme. mais amul ça n'existe pas ensuite Moussa balaa maa continuer. il faut. est-ce que yéen a ngi dégg. ci nguur jarul lenn li. te Sénégal dafa am dañ ko xam mooy li ñu bokk ñun tey société cousinage entre Joola ak Séeréer dara mënu ko dindi ci laa yoon bi pël noonu keneen ak keneen kon ce discours nauséabond bi nga xam ne mu ngi koy porter moom jël ay nit solal leen ko ñu dem ci télé yi di ko wax il faut mu nekk may wax tous les Casamance bu ñu mag entraîné dans son piège la Casamance n'a de problème avec aucune autre personne ou ethnie ou région du Sénégal amul koy dem Sénégal te doo fekk ay Casamance yu ko dëkk intégré am ko kër sakk fa jabar te soo ñëwee Casamance la région la plus cosmopolite du Sénégal mooy Casamance Cheikh Tidiane Gueye nii moomu gën a nekk Casamance juddoo Ziguinchor yaroo ko màggee il est plus Casamance que moi-même c'est ça la Casamance xamuñu ethnie xamuñu religion li ko firndeel mooy Abdallah mii yàlla jëlee fi il est né catholique ay waajuram nii catholique lañu moom mu tuub nekk jullit est-ce que dafa andi fracture ci kër gi déedéet andiwul noonu ak waa kër parce que c'est ça la Casamance c'est la tolérance c'est l'acceptation de l'autre ak lu mu mel ak fu mu bokk. Faut pas que Macky Sall nous entraîne dans sa haine parce que c'est un homme fondamentalement haineux. Il gouverne par la haine. ku àndul ak moom rek tu es bon pour nous liquider. nañu jàppanteeg Sénégal yëpp ak fu ñu mën a bokk parce que tey su problème amee Dakar ñii ñëw fanaan buntu kër Ousmane Sonko ne jaral na leen seen bakkan c'est pas des Casamance yéen waa Casamance gëm leen ma bëgg man que ñeneen ñi dëkk Dakar Saint-Louis Diourbel Kaolack keneen ak keneen ñooñu sax ñoo ma gën a bëgg des Casamance donc il faut pas que Macky Sall bi tombe dans son piège parce que il est prêt à brûler le pays à créer des guerres à fexe ba nit ñi bu boole leen pour moom mu mën a profiter de ce chaos pour toog Sénégal duñ ko ko may. Nous n'avons de problème avec personne. Tous les Sénégalais sont des frères et des sœurs entre eux. Benn problème la ñu am te mu wax ko mu leer la Casamance a un sérieux problème avec Macky Sall te moom lay ci moom. Cette haine nag lan moo ko andi mooy depuis qu'il y a